amna ay at ma sunu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doonu nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ak jikko Ousmane moom xanaa daa dof lu xew 1 2 3 4 5 ci 12 déglu ma du ma la déglu de yaa ngi defal lii du di te ko ne wut fi dara borom na xaar man dama laa fay sama xaalis de Lamine coloré lan de amul coloré amul dara laa su yi ngay jaay laa bëgg a teg ko ci suuf ay affaire dama gàllaa joog man lii la laa lii la maa la dàq sëriñ téeméeri junni yoon ate nga bañ a dugg ci boobu xamul laaj na Moussa Géwal amatul programme dama koo yàq am na ay at ma sunu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doonu nañ ko mais dafa ma chérie yàkkamtoon naa nga ñëw de ma gis sa appel dama kontaan tey nag indi nga mu lu neex nag waaw maa ngi jéggalu nag ndax ba ma la woowee ci saa rek laa bëggoon a ñëw waaye damaa génn am ay gan moo tax waaye waxtaan naa sama càmmiñ waxtaan ngeen waxtaan nañ bu baax a baax a baax waaye man de wax dëgg yàlla waxuma dara rek waxuma benn problème wala benn jafe-jafe boo xamante ni am na ci yéen ñaar. ah bon waaw waxtaan nañ bu baax waxtaan nañ lu yàgg ndax moom sama xarita ah loolu moom am na moom buñ toogee moom dana ma wax biiram dana ma wax bitim yaakaar naa ne lu mu dul wax kenn man la koy wax waaye franchement waxuma benn problème bi lu man mbaa du la ma doon xalaat mbaa du moom moo nekk moom moo am ñaareel waaw ah déedéet nekkul ci boppam xëy na mën na la ko bañ a wax te fekk loolu nekk ci boppam sama jaam yi yow la bëgg man de waxuma ko wax dëgg yàlla man de wax dëgg fa yàlla de jaaxle naa de bu fekkente ne beneen jigéen nekk ci boppam bi tey moo wax rek man am ma problème su ma leen bëgg ba lu leen neex rek man neex na ma dëgg la wala du dëgg kon nag tey jii tey yenn comportement yi daf may jaaxal ma chérie lan la xew mais bay xoolal booy papaam ak sama papa ñuy ànd mais xoolal yenn saa yi papa yi da koy daggal benn biir rek mu dugg Europe génn xool pour uniquement pour def ay sociétés yu lay def daal pour ñëwaat billaahi xoolal booy bi photo bi dafa garaaw sax booy bi lii moo tax may sawar di lire ay sociétés billaahi fii booy bi kenn ka cat Cheikh lu bàyyi mais yow booy yow lu tax doylu ko yow yaa ngi nii seen famille ñàkku leen dara te lépp loo bëgg si boobu ngoon sa papa mi ngi siy daw di ñafe te yow moom doylu woo nit ku baax day doylu lan la yow fii lu doy amu fi lu fi doyloo rek moo fi am te yow nag doylu woo yow su boobu yaa bëgg ay man lu ma wax ne nga critiqué dem cee dugal leen yow soof nga de booy wax da ngay li gën a sa vie yow kese nga bàyyi ma dund sama dund quoi en pare yéen ñaar séegal li tax seen nii waxtaan ci seen i ànd du ma ci bëgg a dugg kenn comprendre wul sa morom ah déedéet dara dafa doon xalaat kay xam nga léegi jamono bi dafa yàqu te boo nekkee si néegu sëy da ngay aar sa bopp aar sa digganteeg sa waa ji dëgg la léegi damaa xalaatoon li nga xooli maama ni def ay ñaan ba xam loolu danaa xalaatoon ah am naa xoolal bu jax am naa fi sama benn féticheur bu baax fii ci wax bi koo xam ni moom affaire yi jubboole ak affaire yi boole macha allah da koo man féticheur waaw féticheur bu aay boo xam ni moom jooni lu mu la defal nii tey danga koy gis loolu wóorut damaa ragal ay féticheur ma chérie moo ci wóor a di ah kay ngaa bàyyi rek am naa sama benn xaritu Mara ma jéem a dem ci moom Sëñ Sall su ma demee waxtaan ak moom lu ci mënti am xëy na dina ma wax ah sama waajee mën na di jooni la lay defal yeewal la ko mu toog ci sa wet dootul demati fenn xam nga féticheur ñun dañ lay defal léegi te loolu day mel ne ñàkk gëm yàlla la moo tax nag bàyyi ma dem ci maamoon boobu rek
moo gën a dal sama xel. ah ba tey sama waa ji de aay na waaye ba tey boo gisee koo xamante si nii wóolu nga ko ba tey it baax na li ci am solo daal mooy def ay ñaan ba seen diggante ratax saytaane bañ a xaj seen diggante. di ngeen a war a comprendre yéen ñaar ñuy ànd te kenn mën see comprendre sa morom nan ngeen di ànde fii nit ku nekk ak jikkoom ku nekk dafa yor fukki jikko yow miy ànd ak moom nag yaa ko war a comprendre xool benn jikko bi nga xamante ne mën nga cee ànd ak moom nga topp ko ci ànd ceeg moom. voilà nag. xool man ni may àndee yéen gisuleen mu xuloo ceeg kenn gisuleen ma réeroo ceeg kenn parce que damaa xool jikko bi nga xamante ne mën naa cee doxee ak yéen ma ciy ànd ak yéen. est-ce que mën naa laaj benn affaire. waaw ndeysaan damaa gis sama benn grand frère boo xam ni moom ba mu dalee liggéey ba léegi di xëy suba di gontu muy metti muy ñafe te moom dafa mel ni yàlla gisoo ko mais est-ce que liggéey dong mooy may xaalis. ah su fekkoon liggéey dong mooy may xaalis de yaakaar naa ne ñu bëri du ñàkk ndax da ngay gis ku liggéey suba ngoon ku dégg ba ci te du am tus te tubaab bi fi ñu ëpp xel lenn la ñoom dañoo fonk employé maanaam ki leen liggéeyal te ñun sénégalais yi fonkuñ suñ dara ndax tey da ngay gis ku liggéey ba sonn maanaam ab jànk ci kër rek moom la ñuy jàppee am mbaam fóot togg lépp lu metti nekk si kër gi moom lañ koy def loolu da ngay gis tey jii benn jànk boo xam ne day dem marché si naaj bu tàng ñëw togg añ togg ba pare ñu war ko ci encouragé ñu añ ba pare ba suur ñu ko neexul wala nga gis jànk bu togg ba pare ñu ber ko mais loolu fan lañ ko teg te tubaab bi ñoom loolu leen liggéeyal rek lañ lay fay fii Sénégal da ngay gis koo xamante ne da lay liggéeyal ba weer bi dee nga war kaa fay mu dimbali ay waajuram ah amoo loo ko fay nga jiñ ko sàcc ci kër gi tëjlu ko mais loolu pour lan dañoo war a xoolaat suñu bopp dama bëgg nag yéen ñaan ñi ngeen mel noonu ku nekk comprendre sa morom ci jikkoom ndax fii nit ku nekk ak jikkoom. ndax léegi gën nit ñi soo bëree ñu bëri daan sa kaw bu bëriwul ñu bëri daan sa kaw. loolu dëgg la. da ngay protéger sa sëy bii aar ko ndax seytaane dafa bëri doole. loolu dëgg la. ah man de loolu laa ci xam. na sa xel dal. dinaa fa dem incha allah waxtaan ak moom. waaye li ma la waxoon ko rek baa yaa nga ca bagage yi waaye yaa ngi yokk bagage yi. maa ngi yokk lu ma mën nag te maa ngi yeneen clé yu gën a garaaw. bul tàyyi góor dafa bëgg lu set dafa bëgg lu neex te dafa bëgg nag comme nii nga defee sa jongama bu wàccee nii fekk la nga jongama woo tey teg téléphone yi daal a tas kër yi. man nag moom wax dëgg fa yàlla moom bu xasee ba ñëw jël naa téléphone bi tegee ko ne damay concentré ci moom toppatoo ko te damay nangu tey muy wàcc toog fii nii beneen kii di ko toppatoo déedéet man kay xaw ma lan lay def ci àll bi ak lan la ma jàppal mais bu fekkente ne kaddu ko toppatoo ko moom côté boobu na sa xel dal moom mais man de li ma jaaxal ah sa góor dama damaa xamul benn mbokkam te xam nga ne jigéen buy sëy da ngay ñaan yàlla boo sañu nga gis say goro sa njëkke waaye man amul kenn koo xam ne si rek man xam naa ko ci famille bu weesoo yow mii nga xam ne jigéenam moo tax nag man bu fekkonte ne xam nga ci kenn sax nga wax ma man nu mën a xam fi may taxaw. ah loolu de ma chérie man miy wax ak yow rek loolu jaaxal na ndaxte man de comme ni ma la ko waxee woon rek sama càmmiñ la de bu yàgg sax waaye man nit de xaw ma benn mbokk man oto bu paase boole woon ma demoon garage am bu jàppale ma lool nag depuis loolu ma jàppee ko sama càmmiñ mu jàppee ko jigéenam lu mu def man la yow lu mu xalaat wax ma ko waaye man nit de musuma présenté benn mbokkam de. ah man de kon sa càmmiñ jaaxal na ma sa càmmiñ moom xanaa daa am lu muy nëbbu. de toute façon man loolu dinaa ci gëstu ba xam ci lu leer dinaa jéem a xool bu baax a baax. incha allah ba xam ci lu leer a leer ndaxte nag fii ku fi nekk am nga fi ay mbokk. dëgg la nit du dem ak moom kase. bu ay mbokkam nekk ci réew mii. dinaa ko lijjanti ba ñëw teg ko ci sa loxo ne la ñi ñoo ay mbokkam ndax jekkat dafa bëgg a defante yu baax ay mbokkam. tamit nag loolu na sa xel dal maa koy lijjanti. may bëgg a defante ñoom xeetu teraanga. dimanche chéri. waaw te yow laa nopp. dégg la maay lijjanti loolu na sa xel dal. waaw lii moo tax ma bëgg la. nga naan ko mbëggeel dafa diis ay waay dafa bëy doole yaay sama àjjana waaw waaw yaay sama àjjana ki nga bëgg ba bëgg de ki bëgg Rita am nga numéro Géna? Oui démb rek vu na sama statut
Alma sa téléphone. Tam na ma crédit bu ma envoyé nga wootee ko te bii ma dama ko envoyé pour bu may dem école mu ci woo sa tool. maa loolu damay wootee am nga connexion. oui bi moo ngi tàkk. Alma daa am lu may seetaan Alma li may seetaan day ma commencé. waaw kon gaaw parce que ma heure bii bëgguma mu fekk mu ci ligne bi. t'inquiète loolu du problème maa boo wootee naa ko gérer. ok da nga dem jàngi sa leçon. amul problème ci kanam. nga naan ko mbëggeel dafa diis ay waay dafa bëri doole yaay sama àjjana waaw waaw yaay sama àjjana ki nga bëgg ba bëgg ki mbëggeel ni moom mel metti na dina tere nelaw góor tere nelaw jigéen ndax ki nga bëgg ba bëgg ko ay waay su la meree dangay feebar di lox di liw mel ni ko si biiru mbëggeel metti na mbëggeel sa xol lay affecté xol dafa fragile lool lool tuuti ci bi dara papa wiyo nga naan ko mbëggeel dafa diis ay waay dafa bëri doole yaay sama àjjana waaw waaw yaay sama àjjana ki nga bëgg ba bëgg de ki mbëggeel ni moom mel metti na dina tere nelaw góor tere nelaw jigéen ndax ki nga bëgg ba bëgg ko ay su la meree dangay feebar di lox di liw mel ni ko si biiru mbëggeel metti na mbëggeel sa xol lay affecté xol dafa fragile lool lool ok baax na maa ngi nii sax di ñëw ma baax na ok maa ngi am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ne nit ku nekk am na jikko am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ne nit ku nekk am na jikko. ci jàmm. waaw alhamdulilah moom ñu ngi ci jàmm bu baax a baax. naka foofu nag. ah ça va. waaw tey de dama bëggoon ñu waxtaan xam nga ba xam am nga temps am déet. ah xëy na wax nga dëgg. waaw man moom sama problème lenn la. yow lan moo la teree ñëw laa xamul. waa dëgg la lu jot yomb
mais tamit yàlla bay sa tool parce que nit ki dafay am benn moment bi nga xamante ne bii dañ naan kii lii moo ko teree ñëw mais man gisuma dara li nga xamante ne bii yow moo la teree ñibbisi waaw am nga ay papier yu la mën a indi delloo si la mais yow ba léegi bëgguloo ñëw waa jigéen nag jigéen la rek te lenn lu nekk da nga koy xool ci sa bopp tey bu fekkoon sa sœur lañ ko def wala ko tax ci yow du nekk la nga xam ne da lay neex waaw xam naa ne yaa ngi may déglu. waaw père su loo ne maa ngi sant Serigne Touba Fadi ngay bàyyi jëmm yi noppal bu si jëmm yi yow su ma bàyyee jëmbe yi foo jëm di fan ngay lekke fan ngay naane bul ma fontoo sa wax kacaw yooyu rek laay bañ te damay lekk ci liggéey nag bul ma fontoo. dama la doon wax rek baal maa ko su loo neex nag te li nga ma gis maa ngi si jàmm bu baax ay doom maa ngi sant yàlla ah wax ju bari ji laay bañ. père dama laa soxla woon de père noppay dégg góor moom bu ñàkkee jom dara laa mënul ci moom. père tey moom dama laa soxla woon. am nga possibilité pour ñëw kon ñëw moo war ndax dafa am tolloo moment boo xamante ni nga war a ñëw sax xool sa njaboot delluwaat daf ciy baax mais nga bàyyi nit àll dem d'accord waaw am na loo xam ne kenn du ko forcé am na loo xam ne kenn du ko forcé waaye am na tamit loo xam ne yaa koy forcé sa bopp kenn du la ko forcé mais yaa koy forcé sa bopp ndax da ngay xam ne lii war na nga def ko ah waaw baax na saa su nekk rek moom mooy wax buñ la waxee rek benn wax bi ngay wax. père Jibril noppay dégg bul ma fontoo dama nekk ci liggéey ah yow ñàkk nga jom lool te bëri wax. amunoo maa may une minute rek wax ak man. waxal ma dégg kii sa papa Lamine Thiam bu ma fekkee ma am musiba te yow jàppoo ji bul ma fontoo. xam nga temps yi dañoo am benn tournoi bu ñu war a fubal te dañoo war a cotiser 25 000 gannaaw yàlla si yow rek laa ko yaakaar. Jibril sa yaakaar tas na de ci man dong nga ko yaakaar doom sa yaakaar tas na man lu ma la dundale laay wër ay tournoi xaramata njaay yooyu sama yoon nekku mani bul ma wax loolu bon nga am ay tournoi père bul wax loolu gars yi. wallaay sa yaakaar tas na doom bu dee man dong nga ma xam ne sa yaakaar tas na. gannaaw yàlla si yow laa ko yaakaar de. wallaay bu yeboo nga xool feneen xam ne man moom boo ko yaakaaree ci man yaakaar yaa ket sa yaakaar tas na doom. te tournoi yi instant yi gannaaw yàlla yow laa ko yaakaar dara ma. mani Jibril gannaaw dangaa jël sa tànk def ko ne bargalu maamo tëdd yeewu naan ataaya ndikki dem fubali wàññeeku sañse dem soirée ana la fay gis nga sama loxo yi ni mu mel daar gi mu daar liggéeyee ma ko waral lu dul jox leen ah ëllëg du añ du reer mais lu mët a sédd la Jibril tajal sa taat wi waaye nii nga bëgg a defe nii ku ñàkk jom nga te man nag ku ñàkk jom du ma wax ak yow dara bugguma coow leen dama nekk ci lëkk père man su ma signé dootoo defati lii de. yàlla boo signé déet waay maa la wax loolu gannaaw moom doo nga ma teree def lii ma xam ne lii moom danaa ci dee. danga maa ñaanal jàmm. mani Jibril bu dee loolu dong moo tax du ma defati lii ma xam ne du ma ci gaaw a jóg xam naa ni
barke moom bàyyi ko yor te amoo ci dara sëraloo sama xol bi ci benn yoon tàngal sama xol bi guddeeg bëccëg nga nekkee sa morom yëpp sa nawle yëpp ku ci nekk ma ngay jóg pour liggéey pour lu mën a dimbalee ay waajuram boo jógee xuutar yi naan ma papa dama bëgg lu ma demee lii mani bu dee moo la fi taxoon a ñëw ngay jaayu yaru bu yeboo nga continuer na nga meloon Jibril lu jar tàngal mënu ma la koo jox du ma ne la nekk fi nag mi ngi fi yor naa ko waaye dama la joxul dërëm dara jox barkeb Cheikh Fall du ma la koo jox te xam ne man mu waxee Cheikh Fall jeex na Cheikh Fall xam na ne du ma la jox dërëm kon fu ma koy jëlee moom dama nga def li nga daan def rek ginnaaw sa yaay moo la yàq boo jaaxlee moom boo demee mu lijjanti la demal. waaw segam tamit maa ngi wax ak yow sàng ba tey faale woo ma si loolu baax na maa ngi dem wuti feneen. mani boo demee demal fu la neex ak sa tubay jooju nga xam ne mel ni fu janax fanaan yow Jibril lakkal nga ma bu dee noonu rek nga bëgg a dunde ci àdduna dana leer cim ñàkk jom nga ni doo nangoo liggéey bi ba pare nga ni boo jóge nga yagar di laajub xaalis mel ni moom da ngay liggéey mën a am xaalis boo liggéeyul doo am dara da nga ñaan say morom de. jotagul lu jot yomb dama xamul nag kañ lay jot lii moom dafay nduru ko sax kenn du xam lu muy nduru man nag dama jàpp ne boo demee ba yow buggoo ñëw Sénégal wala dara ki nga nekk nga bàyyi ko sax mu dem mooy gën. waaw kuy bëgg a dee wéqu daal wax moom su jotee rek dañ koy wax waaw man kenn yàqul sama xel kenn mënul yàq sama xel mais yow yaa def ma gis kenn yàqul sama xel waaw baax na en tout cas daal lu mënul nekk moom mënul nekk xalaataatal bu baax nag li ma la wax. am na ay at ma sunu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ne nit ku